bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ñoo ngi fas yéene waxtaane mbir mu am solo mu yitteel muy lu bari lu muy am ca nag am ay yëf yu ci aju yoo xam ne léeg-léeg yu day waar lay doon nga xam ne day mel ne lu baax lañ ci jublu woon ñu koy def waaye nag léeg-léeg laneen mën la leen caa fekk mooy fas sëy yi ñuy def ci jumaa yi ak jàkka yi ku ne xam ne ne jumaa de mooy néegub yàlla bu dee mooy néegu yàlla kon man nga ni mooy fi gën a tedd xayrul amaakinil masajid tedd na lool fuñ baaxoo defee yu mel noonu la ginnaaw bi julli jàllee fuñ baaxoo defee yu baree bare la yoo xamante ni day delluwaat ci jaamu yàlla bokk na ca fas sëy bi boroom xam-xam yi ñu baree bari moo tax bëgg ñu di ko fa defee ñenn ñi ñu ngi koy sukkandikoo ci xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne siiwal leen sëy bi ca di ko defee ci jàkka yi wala it ñu ne ngir barkeloo bérébu jàkka ji jumaa yi wala jumaa ji ndax ku ne xam ne loolu béréb bu ñu yaakaare barke la ci ab sëy ku ne xam ne barke lañ ci bëgg ak lu baax tax na ba muy lu yàgg am ci diine yàgg am ci lislaam saxaaba yi mooy ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi si nit ñi di ko bëgg bokk na ci njariñ li it xam nga dana gën a ab sëy dañoo bëgg mu siiw ab sëy liñ gën a lu ñuy nëbbu ab sëy lépp luñ mën a nëbbu ab sëy bokku ci sëy dañ ko war a siiwal sëy du lu ñu war a xumtoo noonu déedéet te jumaa yeeg jàkka yi fu loo fa def loolu miin nañ ca ne dana siiw loolu kon mooy waral jàkka yi cosaan li ñu defa dem di fa sëy waaye am na nag lu mat a leeral mooy niñ koy defee léegi nag doy na war danañ fas sëy bi alhamdulilah ñaan waaye gis ngeen li nga xam ne moo ci topp ginnaaw bi discours yu bari lool kàddu yu yëkkati ko bopp léegi xam ngeen ne ci àdduna rek lay jëm ay nit ñuy taggante waxante rek luñ seq léegi sax yu gën a fës yooyu di fa am ñii di yor jumtukaay yenn yi di photo ñii di film léeg-léeg ñu dafa séddale ñam yu tooy yi nga xamante ni mën naa taqal jumaa yi ca xam ngeen ne jumaa dañ ko war a soril ak yooyu yëpp nga li ñaan moom la maliki yu nii di wax naan lu maa xafa wa jafa ñam mu woyof lool te wow doy na ci biir jumaa laneen lu fa nit di def di ko fa lekkee rek daruura war naa tax ku tumuranke kuñ fa dalal ci jumaa ji mu dëkk fa nekk fa wala yu mel noonu góor nit koo xamante ni dafa féete ci jumaa ji rek ngir jaamu yàlla ca kooku xam nga dana góorgóorlu bu baax a baax ba la muy lekk du ko fa taqal keneen nag ku fay lekk lu mu mën a doon lu wow ca nga moytandi ko di ko fa taqal luñ fa mënta ñàkk jëfandikoo nañ ko fekk bu baax wuti naag nag li am léegi ci sëy yi dafa séddale yenn ñam yi coow yi discours yi bari lool ginnaaw bi ñu xam ne jumaa yëkkati fa kàddu ci boppam de boroom xam-xam yu baree dañoo jàpp ne kenn waru ko faa def bu imaam ji jàllee da ngay gis sax ñoo xam ne dañ koy diisal ba naan doonte kàddu laneen la sax lu jëm ci xam-xam wala yu mel noonu donc loolu nag boroom xam-xam yu bari settee nañ ko ci yëkkati kàddu ngir yàlla ku fay waaraate wala yu mel noonu ginnaaw bu mu ci amee ndigalul imaam loolu bari na ñu ko daganal waaye nag am na ñu ko taral ba waruñ ko faa def gis ngeen jumaa ci xadis boo xamante ni xëy na mën naa bañ a wér waaye maanaam wér na nga xam ne mooy seen jumaa yi na ngeen moytandiku ba seen dof yi buñ fay dem xale yi buñ fay dem bu leen fay jaay bu leen fay jënd bu leen fay bocc jaase bu ngeen demee ci muxtasar xalil da nga dégg mu ne bi muy wax jàkka nee na yóbbu fa gone dagan na wa hamlu sabiyin laa ya'bas wa yakuffu izaa nuhi yóbbu fa xale baax na bu dul fo wala xale bu ndaw boo xamante ni bu doon fo boo ko noppiloo mu noppi wuti naa nag li ñu bari def léegi yóbbaale fa gone goo xam ne ci digg julli gi la tàmbalee nekk di coow wala muy jooy loolu man nay bàyyi xel bu baax a baax kenn waru ko def gone kenn du ne daañ ko tere jumaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëtam bi ñu naan wax umaama daana ko yóbbaale ci biir jàkka ji waaye nag dañ ci dégg ne kon xale booba ku sarti yi nga xamante ni tax na ñu war a mën a yóbbu gone am na ci yonent bi dana moytandikulu yu bari ñu koy def ci jàkka ji di fa yégleelu
lu réer rek nangam am na xadis boo xam ne maanaam mooy bu ngeen déggatee kuy déclaré sama nangam bi réer na ci biir jàkka ji nee leen ko yàlla bu mu feeñ. dañ mooy tandi ko loolu. nee nañ boroom xam-xam bi ñaan wax Baaji Abul Walid daana wax ne ndagam yëkkati kaddu ci jàng alxuraan ci jàkka sax ñu bari dañ koy tere mooy ci kudut imaam jee tax ñuy wax nag wala yu mel noonu kudut ki jiite daan ne nag kon waxi nopp nga di ko yëkkati kon ngir waxtaan wala layan kon di fa woyefal kàddu baax na. dégg naa wax nañ ne sunu borom xam-xam bu mag bi Abu Omar ibn Abdul Bar nee na xam na kenn ci sëriñam yi nee na mas naa fatwa ci ay nit ñu ñëwoon ci moom ne ko ñu ne dañoo dëkk ak nit koo xam ne dañuy lor ci jàkka ji lool dañuy lor ci làmmiñ wi ci làmmiñam xam naa dafay wax ju bari dañuy lor ci loxoom nee daal dañu fay lor lu bare bari boroom xam-xam booba atte woon ne kooku nañ ko fa génne bu mu jul jeeti sax far. kon nag loolu war ngeen a xam ne diis na. nañ bàyyi xel jumaa yi di bàyyi xel sëy yiñ fay fas bu baax a baax di fexe ba mu dëppoog ormay juma ak charte juma ndax kat bu dul loolu dafa mel ne am na loo xam ne nar naa am mooy wut lu baax loo xamante ni boo sàggantuwut ab safaan nga cay am ndax sëy bi bañ koy taamu ci jàkka ji ak jumaa ji ngir bëgg barke lañ ci jubloon ngir bëgg lu baax ngir bëgg barke béréb ba ngir jublu ko gën a siiwalit comme li ñu leen wax léegi kon xam ne loolu fu yaakaaru la ci ab sëy barke rek lañ ci bëgg moo tax lépp luñ jàpp ne lu yaakaaru la ñu di ko ci def waaye nag loolu da nga góorgóorlu kon ba sart ya nga xam ne dëppoo naak foofa nga di ko def kàddu bu mu fa yëkkatiku ab sëy yomb na buñ ko fasee bàggal nañ dem buñ nee bàgg ci kër ga luñ bëgg a wax wala bu fekkee dañoo bëgg xiwaar buñ bëggee waxtaan buñ bëggee taggante buñ demee def ko foofa ci kër gi nga xam ne jumaa ji yàlla moo ko moom subhaanahu wa taala yàlla rek lañ fa war a woo te moytandiku yi ci des yooyu lu ci nit mënta ñàkk def na nekk lu néew lool te dëppoog sart jumaa ji ci kàddu gu suufe lool te bàyyi ko sax de moo gën laneen lum doon loo xam ne lu ci aju la ñuy bàyyi ba dem ci yeneen béréb yi gis nga ñu baree bari léegi sax ñoo xam ne loolu tax na ba dañu moytandiku jumaa yi duñ fa nangoo def leen maanaam sax da nga gis comme nee nañ fas ko ci kër dagan na fas ko ci jumaa ba dagan na xam naa ngir bañ a laneen fekk leen ci moo tax dañ koy defe ci seen kër yi ndax xëy na bu dee jumaa léeg-léeg duñ ko mën a saytoo niñ ko war a saytoo wala boog laneen mën na cee rax loo xam ne seen yoon du ci nekk. xamoon naa benn borom xam-xam ci bu mag ci ñi daan jàngal nga xam ne sëy yi dañ ko daan fas ci jumaa yi waaye xëy na foofa seeni sart ci réew mooma dañ ci daan boole loo xamante ni dëgg la lislaam bëggewu ko noonu mooy di sartantum naan man boo may takk keneen du ma fekk si xam nga ni sart yooyu lislaam bëgg ko yàlla lim daganal bëggul na nga di ko dindi ca daganal la ci nit ki mu yor lu ëpp kenn. sëñ booba maa ngi fàttaliku benn bis mu mos a wax ne de bu sañoon fas sëy ñi def ci jumaa yi ñu di ko xoolaat ndax sart boobu de comme baaxut borom xam-xam yi ne nañ gënut jumaa yi dafa defee lu gënut mën naa ñàkk bu ko fi kenn wax kuy wax loolu nag kon waxi nopp nga di fa waxi àdduna ak yu mel noonu. xam naa ne incha allahu taala ci daara ji dañ gën a yaatalaat waxtaan naa waat fi li nga xamante ni mooy charte juma charte jàkka ak yi nga xamante ni bëgg nañ ko ci yëpp loolu bu fekkee leer na ci nit ñi rek danañ moytandiku yu bari te juma dafa am xorma nañ koy sàmmonteeg moom bu baax da ngeen gis ci biir jàkka ji ñu naan la bul jéggi ay xam mooy bul jéggi di dem bul def lii bul fa jaay bul fa jënd bul fa wax jeneen wax ju bari bul ko taqal bul fa lor kenn wala yu mel noonu da ngeen dégg sax ñu ne leen juma lor fa def fa bàkkaar moo gën a foor foofu di ko def faneen yooyu yëpp nag ci xeeti wormaal juma rek la xam naa buñ demee ci aadaabul masjid danañ gën a yaatal bu baax a baax waaye masala mi rek ñu bëgg jullit yëpp bàyyi ko xel wa billahi taala tawfiq